مستقيما صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وقل رب أعوذ بك من همشات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الكرام الأبرار رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هنا جعل بك جري بك طالبي واجعل خريديك دكندوي أجل يب فين من تلوج أدنى نعملن دينيو دلنا زيار fi ñu tok moy jaglé fi moy dekk diiné dekk jamm way dekk mudirul islam suñu nga dekk mudirul islam nak tekkiwul né mudir moy borom dekk wala mo sañ ci dekk bi waye dafa nek ciir bu way jaglé mom ñomit ñu ciiroko tiyé ko niñ ko wara tiyé tay la ziyara mudirul islam ziar nak li ci ëpp solo moy rek ay julit yu xol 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 li leen yalla defal xol ci kim ko jaarale lan lañ ko wara mëna jukale ñeneen comme defal nañu lo xamne xam nañ ni kenn mëna lu ko ci sabo liñ mëna def dal moy nañ sét liñ japp ne mom la gëna bëgg mom ñu dajé fa ci bës bobu ñu defal ko limu gëna bëgg nak té nekk ko sax moy alquran kon ziyara mo joxolanté kaddu yek parole yi dañ koy motalé rek jotaay bi waye ziyara dëgg dëgg moy kamil kamil bi nak niñ koy fassé né di défé moy dañ koy jang ñett yoon djublu ci hadiyatu sayyidina muhammad sallallahu ta'ala alayhi wa sallam djublu ci hadiyatu mudirul islam ridwanullahi ta'ala alayhi ñan ci suñu soxlay adina ak alakhirah melni nit ñett la soxla mu am jammi adina jammi alakhirah ak njabot gu barke lool yeb yalla ñu ko ci yalla defal mudirul islam dal ñun japp nañ nit desalul ñu dara ñun dessal nañ ko lu bari waye ñu ngi gor gorlu japp nañ ne dal ci lim ñu sax ku nekk yang cey def li nga man ñu fatale ko rek lo xamne mus nako wax ci tafsir alquran mi yim daan def ci baat yi nga xamne ci alquran dafa naka day deg alquran dafa ne a'udhu billahi minash shaitanir rajim fattaqullaha mastata'tum am ñu ko fireene topal yalla ci ni nga mané waye ci njangale mu sel ak fatwa yi mi def en tant que mujaddid def nañu fattaqullaha mastata'tum moy dalay joxe sa energie ba mu jeex bul baye dara manam dalay jox yalla ba sa man man fi mu yew lolou lay firi waye nekul ne dalay jox yalla ci li nga man lolou nak lañ def tay kenn ku ne gambu leg yagul waye ku ne dag nga say soxla def lo meun ak lo meunul pour ñewat jagle ziyare si yalla yalla gërëm ñëpp yalla yalla nangu suñu ziyar ñoo ngi fasiyene door njang mi inshallah kenn ku ne nga jublu ci hadiya def ko hadiya sëriñ bi waye nga am fulay sa soxlay aduna yi nga xamne kenn mënu ko fajj ko dul yalla ñaan ci téré yalla bi mu fajj ci suñu soxla ci sénégal yëpp ci yalla aduna yëpp yalla mën nako yalla nako def wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa sallim alhamdulillah ñoo ngi door inshallah allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa sallim a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون آمين.